ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun rawatina al azhar touba.com tey ji nag mbokk yi ñu ñëw nag ci foo xamante ne bii yàgg nañu fee ñëw waaye xam ngeen ni itam li waral ñu ñëw fi mooy tey am jëmm ju mag ju sell joo xamante ne bii dañu koo tànn ngir waxtaane ko koo xamante ne bii ku taqoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba la bi ku tedd kii Serigne Touba di dem géej fi la ko bàyyi woon am liggéey bu mu ko santoon waaye bi mu ñëwee itam ku tedd ki wax nañu ne bëgg na bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne bii bàyyee woon na ko kooku nag bu ñu ko waxee xel yi dana dem ci maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti moom jëmm ju sell jooju nag tey ñu ñëw ci koo xamante ne bii miin nañu ko lool ci yoonu murit ci lépp loo xamante ne bii waxtaane Serigne Touba la lépp loo xamante ne bii waxtaane ñi àndoon ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag mu nekk itam ni ko olof yi waxee sànn wu jam ñaari picc ndax moom dafa bokk nag ci maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi kooku nag bu ñu ko waxee itam xel yi mën naa dem ci Serigne Gana Messere Muxtaar du ñu def rek lu bàyyi ko nag mu nuyu mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ñu seetaan fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ñu soog a dikk nag tey topp poñ yi nga xam ne tànn nañ ko ngir waxtaane benn par benn ak tontu yi nga xamante ne bi sëñ Gana danañ ko ci baaxee. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Sidil Maxtaar di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi dolli ko kattan ba mu mottali mboolem ay naalam ak ay yéenam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul di ko ñaanal Serigne Abbas Mbacké xalifatu Cheikh Ibrahim ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp ak kilifa diine yëpp di nuyu Serigne Mor Joxaane ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la àndal. di am mbégte ci jataay bii nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen ci bokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci al azhar touba.com di leen sant bu baax a baax ci jataay bu am solo bi nga xam ne dañu koy waajal ngir di ci waxtaane kenn ci xuwaati yoon wi muy maam Thierno Ibrahim. jërëjëf Serigne Gana ni nga ko waxee rek ñuy dellu kon di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi Serigne Jibril Khoule Serigne Sohaibou Mar Serigne Mouhamadou Lamine Touré Serigne Cheikh Amadou Mbacké kenn ku ci nekk am na rôle bu am solo boo xamante ne bii ñu ngi koy taxawee ci liggéey bi di gërëm nag suñu benn xarit bu ñu àndal mu di Serigne Cheikh Mbacké Diaw ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm ni nga ko waxee léegi sëñ Gana ki ñuy waxtaane tey dafa bokk ci ñi nga xam ne nii bu ñu nee kàngam sax baat bi mënta natt dëgg taxawaayam ci yoon wi waaye bokk na daal ci ñi nga xamante ne bii liggéeyal nañu Serigne Touba liggéey bu ràññiku te itam am na taxawaay bu am solo boo xamante ne bii am nañ ko ci yoonu murit ba tax na kooku nga xam ne moo di Serigne maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti bu ñu sañoon rek laataa ñuy dugg dëgg ci ay jëfam digganteem ak Serigne Touba digganteem ak mag ñi nga dikkal ñu rek ci ndoorteel Serigne maam Thierno moomu maanaam ak feeñu jamonoom. jërëjëf Serigne Mor jërëjëf mbokk yi maam Thierno Ibrahim mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan dëkk boobu nga xam ne fa la way juru Cheikhul Khadim nekk ngir la waral loola mooy xam ngeen ne jihaad jooju Maba Jaxu woote woon ca Ñooro te nit yi diine ñëpp demoon ca ëpp ci askanu Mbàkke ak Mbusoobe ba ñu ñëwee Serigne Mor Anta Sali féete foofu ci Poroxaan fa la jàmbaar ji ganee jamono ci atum Sërfejin muy at moo xam ne it mu bari lum dajal la 1863 ndax bi muy feeñ moo jamono moo taseeg xareb Pathé Badiane ci Paoskoto balee soqi ca xare bu woobee alxames it la feeñ jamono di fukki fan ak juróom ci weeru gàmm am wàccaay du rëy rëy ndax jëkk muy feeñ sëriñ bi ci boppam doon na sàkku di ñaan yàlla
ko jàppale ci yanam bu rëy bii nga xam ne moom la yanu muy yeesal sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yëkkati drapeau l'islam ba fu waay toll di ko seen loola it ba mu nekkee ci dënnam di ca yëngu way juróom Sëriñ Mor Anta Sali xamaloon na ko ne soxna Faty Issa mii am na lu mu àndal te bu ganee jamono di góor moo lay jàppale ci sa yan bi moo tax ñu wax ne keroog bi mu feeñee jamono Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mor Anta Sali dañoo jëkkalante néeg soxna Faty Issa lan la ko Sëriñ Mor Anta Sali wax mooy sa ñaan nga nongu na ki lay yor yan ba noonu la ko Seex Musaa Ka waxe kon ba mu feeñee am yu bari yu ci xew muy sëriñ bi moom sax na fa bindub téere boroxal ko ci permis ñu takkal ko mu jàngal ko fa sab'ul munjiyaat maanaam mboolem cëri juróom-ñaar yëpp mu senge ko te loola moom la saxaloon ba nam ñëwee paatar ni ko sëriñ Musaa Ka waxee waaye ci yéema gi it ñu ne keroog bi muy feeñ alluwe ji sëriñ bi yoroon dafa am lu rëy lu taxaw ca kaw di fang naan ko booy amiru mooy wasiiru maanaam kii di feeñ kii feeñ tey bu fekkoon ne yaay président de la république mooy nekk sa premier ministre daal na ko it boo doon Muusa mooy Haaruna fekkoon na Sëriñ Tuubaa di jàng suuratul xasas ba agsi ca laayay wa axi Haaruna afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'iya lan yusaddiquni inni axaafu an yukadibuni foofee lañ ko yëgale xibaaru borom daaru feeñ na jamono te loola mooy Muusa dafa ñaanoon yàlla mu defal ko Haaruna mii mu di ab yonent ngir mu jàppale ko ci liggéey bi muy liggéey ndax moo ko gën a éloquent ci jottali message loola moo taxoon ba mu ko ñaanee yàlla defal ko kon moo tax ñu ne boo doon Muusa mu dim Haaruna yooye biir ak yële biir nuroo na kon dëppoo ga foofu la feeñe Poroxaan ci soxna Faty Issa way juróomu sell woowu ci way juróomu sell woowu Sëriñ Mor Anta Sali ci dëkk bu sell boobu. jërëjëf Sëriñ Gana ci poñ bu njëkk boobu nga xam ne damay wax ne mën naa am waxtaan wi kon bu yemoon fii rek macha allah ndax man mi nga xam ne sax maa bokk ak yow waxtaan wi dolli koo naa ci loo xamante ne bii mosuma ko woon a xam ci ku tedd ki nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey di Sëriñ Maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti waaye tamit niñ koy faral di waxee ñoom dañoo nekk ay jëmm yoo xamante ne bii seen i jaar-jaar ci wàllu zahir seen waajtaay ci lépp loo xamante ne bii danañ ko yittewoo ci ni nga ko waxee léegi yan boobu nga xamante ne bii moom la ñuy dox wala tubaab naan mission day mat sëkk ba tax bu ñu sañoon itam nga dikkal ñu dëgg-dëgg nag ci ay jaar-jaaram ci wàllu sàkku xam-xamam ak wàllu yi nga xamante ne bii daal wàllu waajtaay lay doon daal ni mu ko mën a tuddee. Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole ba am ndam kon sëñ Musaa Ka nee na sëñ bee ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam ba mu wattu alxuraan waaye sëñ bee ko jàngalal boppam it xam-xam bokk na ci sax li yéeme loo xam ne sëñ bi bu ko mas a jàngalub séeréer ba mu xaaj danaan ko may naa la li ci des dañuy wax ne lim ko jàngal lim ko may sax lay gën a dégg ci lim ko jàngal nga xam ne kon loolu xar baax la goo xam ne sëñ bi da ko doxalee digganteem ak moom ci am njàng sëriñ bi mu ko jàngalee ba noppi yabaloon na ko ca kër sëriñ Mor Baraama Jaxate yabaloon na ko it ca Baay Xaadima Jaxate Kala waaye ba muy dem ca sëriñ Mor Baraama Jaxate dafa yóbbaale ay abuyaat yu tegtale ne kii fi ñëw kat am na lu muy feeñal si ci ne mbër la muñ ngemm moo xam ne day wone message sub ca ka mu bàyyi ko ndax ba mu ñëwee da ko wax ne ko maa ngi lay nuyoo boo xam ne mooy dàq loj ko la ñuy misk ak anbar ci kan laa koy jëme mooy ci sangub jamonoom bii nga xam ne ak leer la ci biir ak lëndëm ab làmp la ci ak lëndëm daan na ko mooy koo xam ne it bariwaana ku réeroon ñëw fi moom mu def ko muy géej waaye bariwaana woon ko suufe tey jii mu def ko muy ku kawe daal na ko man mii nag maay ki nga xam ne jóge naa fu sori ataaka xaribun min biladin baida aji tumurankee ngi nii ju jóge ci réew mu sori ñëw fi yow kon nag na nga nekk bàyyi ci man nekk ku may laaye biire bul ma sàggane nag ngir sama réere ba mu yeggalee
sëñ Mor Baraama Jaxate bi mu xoolee bayit yooyu da caa teg na ko wallahi law kuntu thalat man li xuduudikum ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi dëgg-dëgg day xaw ma looy sàkku de waaye bu ma juumee ba sama loxo bii laal sa leex boobu ngir ne dama lay jubbanti wala dama lay jàngal duutuma am li may sàkku mukk adduna ak alaxira moo tax sëriñ Musaa Ka wax ne sëriñ bi kat yëbul dongaam bi loolu wane sanction bu ko sëriñ bi def ci fees ci xam-xam ak meloom moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almashari dafa waxoon ne booy lim boroomi xam-xam naan diw ak diw génne ci maam Thierno ndax amulum kem ci ku ñuy gam-gam leel ci xam-xamam bu bari ngir jàngal gi ko Sëriñ Tuubaa jàngal Bàmbaa ko jàngal waaye Bàmbaa ko yar yor ko ci waxtu sixari te mësula tàggoo moom li waxtul ki bari sëriñ bee ko jàngalal boppam sëriñ bee ko yaral boppam moo ànd ak moom tërbiye ko mu séddoo ci sëriñ bi it lu bari ci ak ndawam bokk na ca keroog bi sëriñ Mor Anta Sali génnee adduna ci atum sësin di 1300 ca Mbakke Kajoor bañ ko waree miraas xeetu waa Mbakke ak kokki ñëpp teew sëriñ Tuubaa dane leen man duma donn waaye maam Thierno mii du donn loolu lu yéemee ngi ci ndax sëñ bi moom sañ na ne du donn waaye lu tax mu ne duma donn maam Thierno du donn sëñ Tuubaa kan la donn ci alali sëñ Mor Anta Sali mooy ab kaamil ak maam Thierno waaye dafa waxoon ne man yàlla doy na ma tey doy naa ko maam Thierno doy na ma may doy naa ko sëñ Tuubaa bu ne yàlla doy na ma ba noppi teg ci ne maam Thierno doy na ma kon wane na doy gu maam Thierno doy waaye sëñ Tuubaa xamal it ne may it maam Thierno may doy naa ko loolu moo tax ba ñuy miraas way juróom borom daaru donnul benn cër ci Serigne Mor Anta Sali Serigne Touba it donnul ab kaamil la jël donn maam Thierno Ibrahim kon sëñ bi tërbiyal ko boppam nga xam ne Mbakke Kajoor la jëkke laawoo sàkket fukki at ak juróom la ambul ko enquête booba fekk na mu wattu alquran loolu la sëñ Musaa Ka wax nga xam ne sëñ bee ko tërbiyal boppam fu mu mës a jëm mu ŋàbb der ba ak setalaam nga topp ci ginnaawam sëñ bi di suppi ko ci moom di ko sotti ay anwaar ak asraar di sotti ci moom booti yàlla yi bàyyi ko ci moom nga xam ne ku ne xam na ne Serigne Touba waxuma nga góogóog moom taqoog moom waaye jataay bu mu toog ba jóg rek ku fa yandu wala nga romb ko rek mbooti yàlla yu bari sotti ko ci yow te daana jëlal boppam ak Cheikh Ibrahim yandoog moom di sotti ci moom ay ngëneel di sotti ci moom ay tawféex moo tax mu duy ko xam-xam bu yéeme boo xam ne ku ne xam na ne la lay xamal xam-xam bu bari mooy ñam jàngal doy na ci Cheikh Mamadou Fadal Serigne Fadilu nee na woon sunu bàyyi Cerno kat maag sama mag ju baax ci Cheikh Amadou Moustapha daf noo jàngal ban ne ar mu yar nu ban ne nër waaye doy na ci Cheikh Massamba doy na ci sëñ Maxtaar Bintaloo mi nga xam ne ku ne xam na xam-xamam fi mu toll waaye doy na ci Nibraasu Njàmbur nga xam ne loolu moo lay tegtale bu ne borom xam-xam ñu ne kan mooy borom xam-xam ñu ne borom xam-xam yaa ko wax te fan la roote mooy maam Thierno lu Serigne Bassirou Mbacké wax Serigne Bassirou dane maam Thierno moom gisul yëfi kenn maanaam sëñ Tuubaa ko yar sëñ Tuubaa ko jàngal lépp Serigne Tuubaa ko def kenn defalul maam Thierno dara ku dul Cheikhul Khadim moo tax moom bisuloon lenn lu du jëfi Serigne Tuubaa. jërëjëf Serigne Gana li ma waxoon ci poñ bu njëkk ba rek laay waxaat bëri na lu ci feeñ loo xamante ne bi ñu bëree bëri xamuñu ko woon ci ku tedd ki nga xamante ne bi moom la ñuy waxtaane mu di Serigne maam Thierno Birahim Mbacké borom Daaru Muxti wax nga léegi itam ni ku tedd ki meloon ak moom ci tarbiya goo xamante ne bi tarbiya na ko waaye mbóot yu bëri yoo xamante ne bi def na ko ci moom ba firndeel ko ci fi mu jaar ci wàllu sàkku xam-xam ak ñi nga xamante ne bi ku leen tudd ci Sénégal rek ñu bàyyi xel lañ ñu ne kat jaar nañ ci moom ngir sàkku xam-xam yaakaar naa loolu am solo la waaye nag yaakaar naa poñ bi ñu bëgg a dugg yi ñu génn am na solo waaye bii itam ëpp ko solo du yomb ndax digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na loo ci junj léegi waaye nag digganteem ak Serigne Touba yaakaar naa ràññiku na lool rawatina nag liggéey bi nga xamante ne bii ku tedd ki doon na ko defloo gannaaw bi muy dem ci géej gi loolu yaakaar naa lu am solo la ba tax na bëgg nañ nga xuus foofu sëñ Gana tuuti ñu soog a dellusiwaat. jërëjëf ginnaaw sëñ bi daf ko waajaloon ngir mu jàppale ko ci liggéey bi. dëkk bu sëriñ bi am moo ko sanc moom Cheikh Ibrahim mu ànd ak sëriñ bi di ko yulli ay bóot di ko wane it li muy waajal loolu moo waral bi mu jógee Mbakke Kajoor ñëw Mbakke Bawal ñëw Daaru Salaam ba ñëw Touba juróom-ñaari ati tuwaay ba bi muy dem Mbakke Bari ci bay sasin ànd ak maam Thierno Ibrahim yóbbaale ko ndax xam nga ne dafa wax sëñ Mbakke bu sonn toog fii yóbbaale sëñ Daam Abdourahmane Lo ak maam Thierno Ibrahim ngir wàllu njàng mi
foofee it ci atum 1895 jooju xam ngeen ne ca la yónnee woon muy premier test bi ca la yónnee woon ak Cheikh Ibrahim bi ko gouverneur général di yónnee leetaram yooyu di ko woolu ngir mu dem mu jël ko. loolu dañ cay jànge ñeenti melo yi ñu wax yépp ne mooy tax nit doon murid saadix: asidqu fil mahabba, imtithaalul awamir, tarkul i'tiraad, salabul ixtiyaar yi. boo bëggee dara tam da lay gën a leneen lu loolu. maam Thierno bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa moo tax bi ko sëriñ bi waxee ne ko ñëwal demal ma Ndar mu jóg jëfe ndigal bañ a gaaral inkaar ci lu ko cay fekk wututug tànnit la ko sëñ Tuubaa tànn rek la jëf. moo tax la waykat ba ne moo jëkk a dem Ndar fa kër boroom Ndar billaahi yaay gor Cheikh Ibra Fati ba Bamba soxlaa yow lañ fa wóolu Bamba la wóolu maam Thierno Fati mu toll ci fanweeri at wujjil sëriñ Tuubaa Ndar taxaw fa ci wone jom ak fit. keroog bi ko gouverneur général tàllalee plate na ko teg ci lettre bi Cheikh Ibrahima dafa téye loxoom na ko ki ma yónni sa loxo ak sama loxo la waxoon. nga xam ne loolu wane na ci rek mandargam tubaab bi jàppoon na sax ne kii ñëw moom day sëñ bi. mu def ci lu am solo mooy keroog bi ko sëñ bi nee keroog bi ko tubaab bi nee sëriñ bi dañoo yónnee ci moom ay ndaw di ko woolu borom Daaru dana gisuma fa kenn ku fa ñëw di ko woo. ñu ne ko waaye wóor na le ku ko woo dana ñëw sëñ bi ne wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw fekk na booba yabal nañ ay espèces yoo xam ne dañoo war a ñëw pour jël si sëriñ bi keroog fajaru ajjuma jooju gaaw bi mu ko jullee day laaj rek di baamtu Ceerno ak séegul borom fanweeri at di dox ci wax set taw beeg dëndu yi di yëngu te ñim war a àndal réer ko waaye mu teg maaru giyam gi rek ci biddiw bu ko sëñ bi tegtaloon na ko bés dana ñëw sama kër gi ci Mbàkke Bari lay tiim. ba muy agsi tasante sëñ bi génn ci jàkk ji sëñ bi ko lëngal boppam ànd ak moom jëm ci kër gi ab diir Jibril alayhi salaatu wasalaam wàcc na ko nag duggaat ci kër gi araam na ndax digg bi jot na. maam Thierno di ko nettali lam jëlee ci yoon wa sëriñ bi ko tappal na ko dara mënut maa wax Ibrahim ndax démb ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yeeg ceddo yi ca detti mbéru jànj bi xorondoom yi doon dox ci seen i tànk maa ngi koy gis yoral ma dongo yi fa ma leen mën a yoral rek daal di laaj lu naaru góoram wow di xawnullahi ñu teg ca mbalaanum sooy déggal yu weex tal sëñ bi daal di war jël loxoom bu sell ba teg ci bopp Cheikh Moustapha loxoom bu sell ba ci bopp Cheikh Abdoul Fadil dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno daal na gees maam Thierno na ko rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom won ko ginnaaw borom fanweeri at njaboot gépp daw laxasu ko yoon yëpp daw laxasu ko muy teg bëtam ca kam am mu di ko woon ginnaaw di dem mu dellu siwaat sàmm ñetti baat yooyu na nga gore na nga muñ na nga am jom sëriñ bi na ko yoral ma njaboot gi ak foo ma leen mën a yorale bu Tuubaa jàppalee mu jóg jël responsabilité bu rëy boobu ànd ak njabootu sëriñ Tuubaa gi amul fu mu dëkk amul fu mu nekk fu mu jëm ñu ne ko du fi ba xam ngeen ne daana fanaan cim sàq ak njabootu sëriñ Tuubaa gi moom si Ibrahim ba mu dem dëkk bi ñu wax Guy Ngura fii ci ginnaaw Mbakke Guy Ngura fan la ak mbay dee fa la Cheikh Awa Balla gane jamono en 1900 foofu la njabootu sëriñ Tuubaa gépp tawat maam Thierno Ibrahim julli ñaar rakka tuur ay xéewal ñaan yàlla boroomam na ko sama kilifa gu baax gi dem batale ma ak njaboot gi bu naree ñëw ma di ko linkaar dara naa ñàkk sama bakkan wala bakkanu soxna Fatou Issa wala bakkanu sëriñ Modou Awa Balla nga xam ne ngir doomi sëriñam dund jaral na ko moom mu faagaagalu ak way juróom ak njabootam ngir li ko sëriñ Tuubaa batale mu def effort bu rëy mooy bi sëñ bi daataan jógee ci géej gi kaamilu sëriñ Modou Moussa noppi na kaamilu sëriñ Fadilu noppi na mu téye njaboot gi nag la Muhammadul Alawi yi doon wax ne rabbal muridina wa aqaral banina nee na dafa yar murid yi ba noppi nag jàngal njaboot gi at yi sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi lépp taxawu te nasaraan bi bàyyiwuñ ko noonu ñaata kër yi borom daaru lañ lakk ñaata daggay borom daaru lañ lakk daanan andi addiyee sëñ Mandumbe daan bay Cheikh Ibrahima Fall buñ boolee addiyee def léegi-léeg tubaab yi jaar ci ginnaaw na duru dagga ci taal nga xam ne téere yu bari ci sëñ Mbàkke Buso lakk na ca lu ko andi mooy tubaab yee def loolu teewul mu muñ waaye sëriñ Musaa Ka nee na mësula rët mësula tiit du jaaxle mësee fu ko kalaame borom moo baaxle teewul mu taxaw rek ci li ko sëñ bi digal mu sax ca di jàngal njaboot gi leen yar nga xam ne daana def kër gu rëy wut néeg bu rëy def ci digg bi defal ko ñaari bunt wut beneen néeg ca gannaaw ca lay def bagage yi sëriñ Tuubaa yëpp
wut juróom-ñetti ponkal yoo xam ne saa yu xëyee fëggaat bagage yi ak yeesal ko rek ay seen mécc saa yu xëyee rayalub gàtt njabootu Serigne Touba gi te njabootu boppam gii du leen rayalub gàtt te ñii duñ ñaani ca fee ci ñii du leen ko yet taxawee njabootu Serigne Touba gi yëpp ci ngor ci fit ci jom ak taxawaay bu yaatu boo xam ne kenn ku nekk gis na ko ba Serigne Touba gërëm ko ci gërëm gu wét welawu mat sëkk woowu yi daal moom la maam Thierno taxaw woon ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba bi mu nekkee ci géej gi di taloore lu bari xoola keroog bi ko góornóor ne tasaareel mbooloo mi te toxu jóg fii lan la ko maam Thierno tontu jëmmi toxu gi mën naam ndax sëñ bee ne ma woon yoral njaboot gi bu jàppandee waaye jëmmi nag tasaare daara ji balaa am da ngaa jaar ci sama kaw ba jàll ba noppi dooram te toxu gi nag bu ko sëñ bi waxutoon ni du ma ko def waaye sëñ bee ne ma woon yoral njaboot gi ak foo ma leen mën a yoral bu Tuubaa jàppandee bu jàppandul beneen béréb bu neex yàlla. jërëjëf Serigne Gana Messere Mokhtar ci leeral yu am solo yooyu yaakaar naa ni ma ko waxee woon rek laa koy baamtawaat muy doy na sëkk ci wax taxawaayu maam Thierno Birahim Mbacke borom Daaru Muxti digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ndax li nga fi wax lépp firndeel na rek bëgg gu mu bëggoon Serigne Touba waaye kennal gu mu ko kennaloon waaye jaayante gu mu jaayante woon it ak moom ba lépp loo xamante ne bi ku tedd ki digaloon na ko muy guddi muy bëccëg mu taxaw ca na nga xamante ne bi noonu la ko bëggee ba ci demuk Ndar geeg ni nga xamante ne bi noonu la taxawoo njaboot geeg ni nga xamante ne bi noonu la daan jàmmaarloo ak tubaab bi ngir jëfe ndigalu ku tedd ki yaakaar naa loolu mën nañ cey jànge lu bëree bëri ci ak taalibe waaye jànge ci lu bëree bëri itam liggéey bi nga xamante ne bi Serigne Maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti liggéeyal na ko Serigne Touba waaye nag ni ñu ko sëñ Jibril doon fàttalee léegi waxtu wi xam naa mi ngi bëgg a bëri te li ñu war a waxtaane ci Serigne Maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti daanaka xajul ci benn jataay moo tax itam dañu koy xaaj def ko ñaari jataay xam naa jox leen daje ëllëg ci ñaareel jataay bi ndax itam dëkk mën nañu bisam lan moo waral bis boobu ak itam moom nan lañ ko war a dundee waaye nag liñ waxtaanee ci maam Thierno bëri na lu ñu bàyyi loo xamante ne digganteem ak mag ñi la waaye xaas yi ko suñu borom defaloon ni nga xamante ne bii noonu la leen daan tarbiya kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.